salaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki internet yi mbokki bàyyi xel MPROD TV yi tey ñëwaat nañ kër jàmbaar kër ndaanaan ñaankatu yàlla muy Cheikh Baye Barxam borom Diarobi tey dañoo war a waxtaan ci xaalis parce que tey sëñ bi daf ne ma dama bëgg ñu wax ci xaalis parce que dama bëgg ñëpp am xaalis kon xaalis dañ ci xuus waxtaan. Adji Sarr porte plainte nag ki nga xamante ni mooy Sanekh ak groupe am loolu tamit sëñ bi am na loo xamante ni métti na ko ci métti goo xamante ni te moom am na lu mu ci xam dana ko leeral askan wi seetaan waaye laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Baye Barxam mu nuyoog askan wi koy seetaan ci MPROD. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allazi allamal bil qalami allama linsaana maa lam yaxlam wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk àddina di nuyu kilifa diini yi ak kilifa aada yi di nuyu imaam yi di nuyu sëñ Ndiar yi di nuyu président de la république ak gouvernement yëpp di wax bisimilah. Cheikh bi fi ñu la fekk tey yéeme na mais ci état bi la fekkee yéeme na dañ la fekk nga nekk ci àll nga ne ma li tax ma nekk ci àll mooy ñi may woo di ma jàmmat ak ñàkk dafa bëri te nit ñi waruñoo ñàkk ñëpp a war a am xaalis nga ne man dinaa fexe ba ñëpp am xaalis sëñ bi ak doomu aadama yi ni ndóol gi bëree nga ne ñëpp danañ am xaalis engagement yooyu fan ak fan nga ko teg ba wax ne ñëpp danañ am xaalis. waaw alhamdulilah li may wax toujours rek dama ne alxuraan ji lépp a ngi si loo bëgg am na si nga ñàkk ko gëstu wala nga gëstu ko ma xam nga léeg-léeg sax da nga gis nit jàng alxuraan ba tari ko mën ko firi waaye du mën a ñaan parce que ñaan secret moo si nekk wala ndimbalu suñu borom fekk la si. moo tax da nga gis sax nit parfois sax damay da nga gis nit nekk si YouTube bi di tari aaya di firi waaye mënut a ñaan moom si bopp sax day laaj ñaanal ko moom. sëriñ si bëri fi mu ne dañuy war a ñaanal de. kon conférence yi ñu fa waaw xam nga léegi da nga gis sëñ daara bu mag alxuraan ba pare jàngale ay daara mën a firi waaye mënut a ñaan. fas de ku ko ñaanal moo tax nit ñi nañ dellu si seen xel ci wax ne mbiru ñàkk gi nag xam nga ñàkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a musul dana ko heure bu xëyee di musul yàlla na yàlla musal si ñàkk ba Seydina Aliou na ko ñàkk de su nañ jëmm danaa ko rey kon ñàkk baaxu si kenn baaxu si ab góor baaxu si kenn waaye daal yàlla dimbal nañu am na si secret boo xam ne képp ko nga ko jëfandikoo am moom incha allah koom-koom mooy si penku mooy si xarfu mooy sa ndajo mooy si càmmooy mi kaw suuf lépp yàlla dina fa ubbi sa bunt yi ba am bi alhamdulilah rabbil alamin waaw. sëñ bi am na secret boo xamante ni nga ne loolu nit ki gën a tëju ki nga xam tëju na toog ay at amul dara am naa secret boo xamante ni ci kooku sax la gën a gaawee nga ne ma waaye waxtu wi nga xamante ni nekk nañ ci muy weeru koor gi nga xamante ni ñu ngi ci dugg nga ne weeru koor bu ma daan ñaanal nit muy toog ñetti fan di jàpp tey xamal ne bu ma la ñaanalee day jàpp ca saase bu daan toog fukki fan di jàpp day jàpp juróomi fan yow nga ne weeru koor sa ijaaba day gën a ubbeeku weeru koor yëf yi day gën a gaaw xuddaami ak jinne yi borom bayt salaam. waaw alhamdulilah xam nga weer wi nekk na weeru màgg Ramadan nekk na weer boo xam ne nii bokk na si at mi weer bi ñu tànn mi weer bu am ngëndeel ak yërmande moo tax lépp loo ciy def su ma dëpp mbiru yàlla day gën a gaaw soo doon def benn mi def fukki fan ak juróom soo ko defee du mat fukki fan ak juróom ñetti fan lay mat soo doon def benn mat semaine jàppale ñetti fan mat kon loolu sant yàlla parce que dañuy tënk seytaane dañuy wàcc yërmande ak njégal léegi nag nit ki soo amee ijaaba wala mu xam wala mu ràññee moo tax man weeru koor damay sawar a ñaan parce que damay dégg ñu bëri sax dañ lay woonal ndax da nga ñaan si koor gi man la man sëñ bi lu toll ma ñaan alxuraan laay ñaan ak tur yàlla di yoruma xërëm yoruma jalang yoruma dara sulmaane yoruma ko laalu mooy dara sulmaane nuuraani bi leer nañu la su nuuraani na ku koy def juru ragal moo tax sëriñ si bëri day xool koor gi duñu wax parce que ñu bëri seen wax fen la sa woor di fen moom baaxul ñëpp xam nañu loolu ñii lu ñuul la ñuy jëfandikoo moo tax képp ku nekk si dëgg si alxuraan koor gi moom si ngay gën a mën a liggéey yaakaar naa si incha allah kon xërëmkat yi yow conseil bi nga leen jox mooy koor gi bu ñu génn mukk naan ñi ngi def émission di waxtaan ak askan wi ku ko def da ngaa ñeme yàlla waaye waru kaa def parce que koor xërëm kay dëgg dañuy tënk seytaane sa xërëm mbiru seytaane la ku kay sëñ bi kay ñoom nañuy jéggal toogee nii rek bàyyi ñu nekk si alxuraan ñun ñu bàyyi ñoo xam ne weer bi suñu weer promotion ñoo ko moom ñu yor alxuraan macha allah. kon sëñ bi alxuraan mën na lu ne alxuraan moo gën a gaaw rawatina weer wi ñu nekk nga xamante ni lépp lu waay sangoo wala lépp lu waay def lu alxuraan rek di nga ko réccu sëñ bi ci weer wi ci wàllum xaalis ba tey nga ne am nga secret boo xamante ni bu fekkoon millionnaire nga milliardaire ngay doon bu fekkoon ay junni ngay téye ay million ngay téye secret bi am na loo koy jëfandikoo am lim boo koy def nga ne moo gën a gaaw nag lépp te loolu ci weeru koor lañ koy sangoo loolu doo ko sangoo bu koor amul nga ne secret boobu benn yoon nga koy joxe ci at bi muy ci weeru koor kese nga koy joxe bu dul weeru koor yeneen ngay joxe waaye boobu weeru koor ba weeru koor lay génn. waaw xam nga secret bi am na bi ñu liggéey si jaaro bu moom heure boo ñëwee ba nga si jot mais secret bu tax ñu naan secret xaalis weeru koor lañ koy liggéey sa secret boobu amul sa ñaari xel man non xam naa ko bu baax
parce que lu wér la dama si jëfandiku ay nit xam nga dafa am benn paa bu nekk Saloum soo ñëw loo ko jàmbar benn baale la jox mais fii ji diyaa baat boobu rek la jox soo ko sangoo si mbir gaaw moo tax alxuraan ñu naan dafa yéex dañuy xam alxuraan lu liy gaaw moo gën a sax gaaw melax alxuraan parce que ñun moom lañ xam gis nga ab jullit la nga doon soo ko bañee daa fekk nga gis ñaaw jullit gi da ngay tiituroo waaye nekk jullit pare bëgg na lekk leen moom loolu moom naa fekk la wala nit ku bon la ça samay mbokk yenn sëriñ yi maa ngi ñaan koor gi ku xam ne leer na la yow nekkoo si dëgg rek bul génn waaye ku nekk si dëgg ñoom impro nga taxaw wax ak ñoom lépp la ñu siwal ju macha allah waaw. Cheikh Baye Barxam borom Diarobi di ndaanaan di ñaan katu yàlla di jàmbaar nee naa ne sëriñ bu ragal yàllaa nga nii ku miin alxuraan miin sunguf miin reen waaye boole ci gëm yàlla doyloo yàlla këram gi boo fi ñëwee saa su nekk xale yaa ngi jàng alxuraan jigéen ñaa ngi jàng alxuraan ndaw ñi mag ñi jigéen ñi ñëpp a mokkal alxuraan di ko jàng di ko tari waaye di jàmm ki nga xamante ni mooy suñu borom waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mbokk yi weeru koor yi ngeen gis kii ngeen jàkkaar lool ngir mu fas yéene laay biire ak yéen génne leen xam-xam génne leen li ngeen xamante ni moom ngeen bëgg a gis numéro téléphone am 77 343 06 58 mi ngi ci suufu écran bi am na WhatsApp wala 76 630 72 70 Cheikh Baye Barxam borom Diarobi waaye sëñ bi ñu gis ne jamono jee ci ginnaaw Adji Sarr ak Sonko coow li bëri woon na coow li bëri na yéen sëriñ si génn ngeen ci def ci ay ñaan ngir coow li fay parce que yow mii fekk naa rek nga tëju ba tàyyi jël sa kurus naa ma réew maa ngi tàkk te du ma ko nangu ndax réew mi am naa fi ndey am fi jarbaat am fi mbokk kon lu ma man dinaa ko def ngir réew mi coow li fay man la sëñ bi doo génn nga ne ma déedéet dinaa def samay dog ba coow li fay ba macha allah coow la yaakaar naa ñëpp bàyyi nañ mu sedd ndax état ak opposant ñoo bokk moom Sénégal mais ñu gisaat ki nga xamante ni mooy Adji Sarr am benn producteur boo xamante ni dafa mel ne lu mel ne plainte da ko séq ak ñoom ci wàllum série buñ doon def yow tamit loolu noo koy jàngataatee ci coow yi fi am rek te lépp di tàmbale ci benn jigéen. waaw alhamdulilah xam nga Adji Sarr Ousmane Sonko coow li bëri na lool bëri na ñu siy bàkkaaru nag parce que la fa xew ñoom ñaar ñoo ko xam. kon lépp lu si waay wax na ko xam ku def loolu nag dafa tooñ parce que Adji Sarr citoyen la Sénégalais la te am na ay mbokk sa jullit la xaqat waaw xañ na nag su fekkee daf ko def di bind loolu pour def ko théâtre wala def ko benn kes si weeru koor bi su ko Adji Sarr porté plainte moo tooñ waaw na dem jégalu ko wala ñu xool ñu ko négocier moo gën beneen mooy Sonko dina am lu bëri lu mu si xaw a leer tuuti rek jamono gi ñu toll nag waxoon naa ko fi ne leen dafa laaj ñu samp ko la ma sa mujjee gis vidéo mi ngi suulu moom jamono ji ñu toll nii. Sonko ngi fay. waaw maa la wax li bàyyi sa xel bu baax vidéo jamono ji mi ngi suulu de mi ngi lëndam cat baa feeñ rek soo déggoo Sonko bu njëkk bu ne dégg sax tur baa ngi wàññeeku léegi baax doot ko samp di wax tamit réew mi waxoon naa ko fi nañ si dox jàmm si jeunesse bi si président Macky Sall di force ordre yi nag mooy force l'ordre yi tamit ñu jërë ñaanal lañ parce que ba problème bi amee nu ñu taxawee wax dëgg yàlla lu rafet la parce que ñoom yàlla dafa si ordre la ñuy dox am na yenn colonel ak yenn commandant yi ak police gendarmerie daf nañ fi liggéey bu rafet moo tax askan bi na leen bàyyi xel parce que ku nga xam ne dafa volontaire signé pour aar réewam xoolal guddi météo duñu nelaw dañu wër di wër koñ yi bañ rek jéey am si dëkk bi moo tax ne lañu askan bi jox seen cër seen wàccuwaay si état bi jox leen ndàmpaay mat sëkk yokk seen salaire yi parce que ñoom li ñu sonn seen kenn soo ko ñoo yor réew mi de waaw gis nga ñooñu ñu jër a fonk leen man ne dama leen ñaan fu ma toll wax dëgg yàlla macha allah dama leen ñaan bu baax a baax di leen ñaan jàmm yàlla yokk seen garaat waaye président Macky Sall ne leen gestu jox leen oto yu baax jox leen si ay ndàmpaay yokk seen salaire yi macha allah. sëriñ bi ñu gis ci kër gi foo xamante ni yaakaar naa foofa nit di dugg li fi nit di dugg bëriwul man ñëw naa fi ay yoon waaye tey laa fi mas a teg sama tànk tey laa fi mas a dugg xaw ma ne woon sax lii am na ci kër gi muy xàmb yi nga xamante ni danga ne ma bokkut ak xàmb yi nga xamante ni mooy li nit ñi jàppee xàmb yi ay alxuraan lañ jël rabante ko def ko ci biir ba sumb ko ku ci sangu sa aajo faju sëñ bi xàmb yi. waaw xam yi moom xam naa sax dama ko laaj waaye bëgguma ñu bëgg koy gis waaye comme que nag ñëw nga sa impro lépp di leer rek dinaa ko leeralal nekk na ruq boo xam ne ruq bu yéeme la alxuraan doog moo fi nekk ak tur yàlla nag amul leen rum rax sa gis nga sooy def concours mi police mi gendarmerie su fa duggee dana sotti gis nga sooy loo mënti xëccoo nag soo duggee foofu dana sotti wala nga liggéey mu tëll dama war a ba sonn sëriñ si soo ñëwee bayt salaam fii wallahi su fa duggee day sotti lu wér la parce que secret yooyu du secret sax xale secret mag la parce que man damaa ñeme mag ñi dama leen jegee di gëstu si ñoom lu bëri parce que li ma wax toujours su askan bi yaakaaree wala ñeme la daf lay yow nga laaj nga dagg seen jot yi liggéey moo tax sama yenn mbokk yi may yow chaque jour lu bëri duñu ma jot
maa ngi jéglu si loolu parce que damay jàpp parfois nekk si am yu may gëstu moo tax su móor dañ may woo mujj sax naa ma suñu la jot dañ ne alhamdulilah rabbil alamin parce que ñun suñu alhamdulilah dañuy jàpp ne aaju bi faju ne sa loolu maa koy wax dama ne képp ku aaju na ta faju yàlla boo ma jot si yàlla boo ma gis soo ma jotee rek jàpp ne wax alhamdulilah rabbil alamin parce que loolu sant yàlla baax la Bait Salam nag mu ngi nii këru jàmm ak salaam la alxuraan moo fi am ak ñaan yàlla yàlla nag da ngay ñaan léeg-léeg mu nangu léeg-léeg du nangu waaye jàpp na ñun heure bi ñaan yàlla duñu ko nangu parce que dañuy wéttal suñu borom toujours ndik soxla jàmm yàlla di ñaanal réew mi di ñaanal suñu bopp di ñaanal kilifa diini ak kilifa aada yi di ñaanal góor jigéen nag ñun duñ bàyyi kenn ñu moo tax ajuma soo fi nag fekk ay lu mel ne xadara juma dañ fi def ay dog di ñaanal yàlla nit ñi di ñaanal réew mi di ñaanal waa bitu réew yëpp parce que duñ fàtte kenn parce que ñun ñëpp benn leen sa àdduna bi toujours lu may wax rek nit ñi nga xam ne dañuy naxe mooy këriñ ak fëriñ nañ moytu loolu baaxut parce que yaakaar dafa rëy nit ki su la yaakaaree gis nga àllu àdduna bi soo ko toppee na la dafa loo bëgg def sa jëru ko parce que sooy ñëw fii dara du la topp sooy dem tamit dara du la topp kon loo fekk rek sa wërsëg la na nga ko muutoo sa nga ñaanlu nag lu baax lu am la parce que may bi yàlla lu ma kilifa ko war benn kilifa bu mag Sénégal boobu ma ne ma damaa mos a dégg si benn émission ñu ne yow yaay ambassadeur ñaankat yi mun man def naa la ko mu ne ko waaw man moo xam naa ne moom laa sax dèjà waaw mu def ma ko mi kilifa gu mag nag di kilifa aada si réew mi ku xam du ñëpp xam mu wax ma lii si laa ma ñëw ma dégg ko ma wax alhamdulilah macha allah waaw loolu nag sant yàlla dem ba ay kilifa di lay woo wala ay imam di lay ñaan ay imam ñaan imam ñu may woo chaque jour di may ñaanal sa wax ji macha allah ñi ba dëgg yàlla maa nangam waaye nag am na yoo xam ne moom danaa ko wàññi lu bëri si internet bi comme di wax li xew suba gars yi bëri ñu ma koy ñaan ne ma yow comme que soo waxee mu am rek del ñaan jàmm wala nga wax jàmm moo tax loolu danaa ko wàññi lu bëri waaye nag soo gisee ma koy def mais bëgg pour ñoom ñuy gën a sarax yi pour mu bañ di am parce que sarax suuf sama koy wax dafa jógee si kaw ndog la jógee si suuf mais sarax su baaxee da aj ndogal si kaw moo tax sarax lu nit ku ne war naa xam saraxam war na xam biddiwam ban heure lay dugg ban heure lay génn war na xam ay mbiram moo tax seetlu seet nag dafa jafe de gars yi bëri ñu naan seet dañuy yoxal seen xelaat rek mais seet ba tudd tur soo ñëw Bait Salam fi la amee waaw surtout loolu nag yow sa seet dégg naa da ngay génne ay tur waaw dafa am benn naar bu jógee mu ñëw moo seet ko ba tudd benn tur naar bi xoolaat ma mun ndax man dafa am ku ma xam ku xam parce que li mu ko dafa ko jaaxal ba pare mënu ma ko nga tudd na moo gën a nekk sama noonu moo ko du sa noonu de dama nga ngeen neexalante moom rek seet yombul de seet dafa jafe seet moom néew ma la maa ko mar de waaye ku ma si man bëriwul de dëgg yàlla macha allah monsieur Géeju Mauritanie googu nga tudd cheikh bi nga dem fa jamono ji ci ginnaaw def na 2 mois mais nga toj ko ci wàllu ngóora nga dem kilifa yi di la rang ngay leen ku judduwaalewul yoom ma faj ko am na ñoo xamante ni ñaanu lañ fu ne même jëloon nañ vol ñëw ba Sénégal mais wéruñ mais nga dem foofu toj ko ci wàllu ngóora ba am na ci ñoo xamante ni fasante nañu yow kóllëre ne bu ñu amaatee doom yow lañ ko tuddee sëñ bi plaisir boobu nan la lay def en tant que doomu Sénégal nga dem ci beneen dëkk jàmbur am fa victoire am fa ndam. waaw loolu moom sant yàlla bu baax di ndamu Sénégal tamit parce que man doomu Sénégal la di ndaw loo xam ne may génn di gëstu nag si xam-xam di wut parce que gis nga kartan bii nga gis nii man lépp lu may liggéey di ànd alxuraan dama ko kaase alxuraan parce que dëgg yàlla Mauritanie samay xarit lañ ak lu mel ni Gambie ak Guinée Équatoriale ak Gabon même Gabon sax am na ko fi invité fan yii nee na danaa fexe ba nga ñëw fi waaye ma ne ko waa baax na Mauritanie nag lu tax kii ñëw fi sax man maa waroon dem parce que dama faa demoon toj fa ñu ne naa fa ñëwaat mais comme que fii instant yi liggéey bi dafa bëri moom mënut a xaar mu ñëw waa alhamdulilah kartan moom loolu dama see géeju boo xamante ni moom amul dara lu mu si ragal lu mu si xalaat sama kër gi nii képp ku fi ñëw su ma ko joxee sax da nga ñëwaat sa soo ñëw da nga daal kenn boole ba moom loolu ma leer moom incha allah. Cheikh Baye Barham borom jaaro bi moom yaakaar naa loolu mooy géej gi am na ndox. jaaro bi nekk loo xamante ni lu doy waar la jaaro bi jaral na nit ñi lu ne jaaro bi jaral na nit man nit nee na ma bëgg am jaaro bi tax na ma bëgg am këyit ñëw Sénégal ngir jël jaaro bi dikkaat nit jóge na ba bitim réew ñëw sa kër jël ci jaaro bi. daggaat bi delluwaat jaarul këram sëñ bi jaaro bi lan moo ci nekk ba tax nit ñi jaaro bi jaral leen xeetu jaral goo xamante ni. waaw am na bis benn jigéen yu nekk Canada maa ngi koy nuyu ba da koy ziyaare mosu ñu gisee nag waaye impro bi la ma gisee mun na damaa takk jaaro ba sonn waaye bu ma déggee borom jaaro ma xool ma xam ne yaay borom jaaro dama la gëstu si yow na avant ma dugg si yow am na ñu ma woo Sénégal ñun ma ko jaaram bi macha allah mun daf may jaar ma dagg bee ñëw ma ko de kon day seer bàyyi mu yónnee ko parce que CP nga jot si rek mu jot si jaaro bi ba mu si jotee nee na jamono yu am na lu na liggéenti benn place bu xaw na jafe waaye nee na daal yàlla daf ko si dimbali dafa miin dafa ko takk rek ñu ne ko place baa ngi nii mun man nangu naa ne yaay borom jaar ñaata nga jaay jaar ma wax pire man ma lii maa la ko may si xobu sedd guy parce que sama xol dafa sedd si yow moo tax ñànkatu yàlla dara jombut ko soo ñaanee nit ki mu nangu mën na la yëkkati milliard may la ko wala asim parce que doomu aadama lépp lu mu war na nekk loo gëm gis nga jaaru yi ñu koy jox dañ koy tijji di ko xool dara du si nekk ñu bëri secret jaaru caaxaan de jaaru dëgg ñu naan jaaru soo ko takkee
jaaro xoolal kilifa yi dañ koy takk. dégg naa koy bis bu njëkk boo ko takkee sa loxo bi day mel lu xaw a diis dana xaw a diis ay waxtu soog a kii soog a miin sa yaram. wallaay jaaro bi ñu koy piraan nañ ko bàyyi parce que jaaro dafa am àq si jaaro bi baax na baax goo xam te nii képp kuy def lu baax ngay def si yàlla tax de ñëwal fi man ma jox la ko man secret bi jëm dimbalee la ko si yàlla tax waaye bu nag bu si caaxaanee wala nga nekk di si nax nit ñi xam nga jaaro mën ko yor tey naan dama koy jaayee 500000 nit ñi dañ koy jënd parce que dañ koy bëgg waaye man du xaaj bay jar loolu su ñëwee dinaa la ko yombalal sa da nga si jot sa da nga si jëriñu sa da nga si jëriñ ñeneen parce que loolu tamit xam nga ñaanal nit ki mu nangu loolu may karaama bu gën a nangu bu gën a mag moo tax ñu ma gis ñu ay karaama tane gawma leen ma xam ne sama karaama mu nangu soo ma ko waxee sama damay kontaan dafa am benn xale bu jigéen bu dëkk gaa mi du may ñaanal si kayit xam naa audio bi sama noonu laa tegal mais ba muy wax man xam naa ne gëm des naa gëm lu mu wax si man parce que lu tax mooy dafa ñaanlu ba sonn amutoon yaakaar ba ma waxee man ko waa baax na ma wax lu muy liggéeyee si kayit bi mu ne moom yorul ma ne ko ñaata yow mën na ko dugal ko mu dugal ko wallaahi azim de billaahi ba léegi jox ma ko dara kurus laa ko téye ñaana ko juróomi fan moom ne sama kayit bi jox nañu ma xibaar bi yow mi so bëri naa teg audio bi da nga seem mi ngi nii sama sant fa wallaahi azim wallaahi loolu sant yàlla nag mooy ragal yàlla moo koy maye ak jox mag ñi cër xam fa nga bokk tamit parce que man fu ma bokk si demee salaam laaj ko jërul laaj ñëpp xam nañ ko alhamdulilah jër mooy tudd tur mais si wàllu baay mais si wàllu yaay loolu sant yàlla bu baax la parce que ay nitu xam-xam ne dañ ko gëstu yi ñu nàmp ko yi ñu judduwaale ko kon par nangu see nekk léeg-léeg nga nekk doomi ndox sa doo nangoo nekk ndox bon loolu mooy comme ça nga nekk doomi kilifa bañ a nekk kilifa parce que am na doomi kilifa yu bëri soo leen gisee fii dañuy nekk di ñaanaat du wër taxawaalu ma kay jërëjëf ñun na dañ kaa doon pare nekk ko waaw sonn si loolu nag sonn si dañ si sonn dama si sonn lool xam nga tudd naa fi benn émission boo xam ne dama ne sereng benn paw Saloum Saloum dama ne sëñ bi ne yow Saloum pire nga sereng xale yu bëri xamatuñ ko sereng mooy mbaxal mën na ko wax xam naa ko baax waaw loolu boo ma ko waxee pa bi dafa ma ñaanal ba xolam sedd mu ne dama dégg baat bi sama xol sedd si yow ma xam ne yow doomi Saloum pire nga moo ko man nag loolu laay tituroo sax Saloum googu moom laa wax dëgg yàlla sa Saloum moom képp ku xam si cosaan rek xam ne fa la ñaan fekk baax waaw macha allah. Cheikh Baye Barxam borom jaaro bi di jàmbaar di ñaan ko tu yàlla nekk fii ci Bayti Salaam numéro am 77 343 06 58 wala 76 630 72 70 numéro bi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Cheikh bi ci wàllu faj ñu gis ne da nga gëstu tamit ci wàllu plante gëstu nga ci wàllu xob gëstu nga ci wàllu reen ba garab bu ci nekk xam nga dosage ba xam nga li nga xamante ni mooy effet secondaire yi waaye xam nga li nga xamante ni mooy effet yi war a faj nit ki sëñ bi ci wàllu garab yan jàngoro nga mën a tënkal ne jàngoro yi boo ko jëfandikoo ci sama garab yi dana wér moo xam ay tension wala hémorroïde. am na ñaar fukki jàngoro ak benn yoo xamante ni garab yi da koy faj am na benn docteur boo xam ne dafa dégg garab yi nag ñëw fi barki dee bi ñuy waxtaan man moom mais dafa leen testé nag waaye yàlla dimbali na dama ko tontu lépp ma yow da ngaa war a dem état bi jox la kayit nga ubbi pharmacie di faj parce que yow nangu naa ko mën a faj nga te dem ba docteur nangu lu du docteur bu ndaw bu mag nangu ma loolu moo ko alhamdulilah sant yàlla baax parce que loolu moo tax loolu dafa baax il faut ñu dem parfois dugg si kër yi sëriñ di leen peese parce que ñu bëri ñu ngi lor nit ñi ci garab yii bëri na nit ñoo xam ne si parmi bëri ay sëriñ ñoo la ko teg si côté ñaan si côté garab léeg-léeg da ngay sëriñ bu tàkk nit ku tàkk bëgg a yokk tàkkam fa sëriñ fay ko léegi da nga gis ni ko feebar bëgg faj ko faju fa ñu yokk feebar moo tax mu ñuy def loolu nañ ko bàyyi gis nga ñëpp ay doomi julli lañ ay Sénégal lañ fii ndam li toujours Sénégal lay nekk soo defee lu samaan na yaakaar na àllu àdduna moo la ko jaral yaa ngi nax sa bopp sa bàmmeel xam na lëndëm na loo fay def sóoraale ko te ñëppay dee nag kenn du rëcc ñëppay dee loo jëro sóoraale moo tax yenn sëriñ si nekk si télé yi di wax mbeb di tere aay di firi nañ gës ji xam-xam bi xam ko mën a ñaan dimbali nit ñi ñaan réew mi am jàmm ñaan président bi nga xam ne moom la fi Macky Sall moom la fi yàlla teggum mu nekk fi dana fa jógee nag ala kulli yàlla dafay jógee parce que toujours dama naan ancien président am na ancien ministre am na ancien député waaye ancien sëriñ doo ko dégg mukk moo tax nañu fekk sëriñ si te ñu ngi nangu di déglu sarax ñu koy génne su ko defee réew mi fekkee réew mi rek moo la ñor fekkee seen poste ñorul leen pour réew mi am jàmm nañ koy def suñ ko defee réew mi dina am jàmm parce que ban mi wax jàmm rek laa bëgg si réew mi su réew mi amee jàmm ma am jàmm waaye su réew mi amee fitna si laay nekk rek mais suñu diglee sarax nañ ko def soxla ci benn dërëm nañ ko def rek réew mi am jàmm suñ ko defee wallaay dina am jàmm macha allah. Cheikh bi kër gi ñu ñëw fi fekk fi enveloppe yu bëree bëri yoo xamante ni waaye gis nañ fi ay càq-càq ñi ngi am GP yu ñuy yóbbul aéroport ay bagages waaye fekk nañ fi tamit ay bind yoo xamante ni bind yu yaatu la xaw ma ay basang la xaw ma alxuraan clients yi tamit am na ci ñoo xam ne dañoo boo àggee nga remercier ma Cheikh Baye Barxam borom jaaro bi ndax nee nañ ñoom bu ñu la dugalee seen xaalis ba nga leen ñaanal garab bu ñu ko waree jot dañ koy jot sarax bu ñu ko waree def dañ koy def maanaam loolu tamit bëgg nañ nga ànd ci ay tuuti leeral rek.
waaw loolu tamit dansé xam nga ñu bëri dañuy laaj client yi sarax téye ko waaye da lay lor yow sëriñ bi parce que sarax bi suy génn si borom la yéene na ko day dugg fekk yaa ngi koy nax sa bopp ngay nax moo tax képp ku man soo amee sarax boo war a génne jox ko sa mbokk mu yóbbul la ko moo tax su gis amuloo yu bëri loolu laay daw léegi dama naan képp ku fi am mbokk yooyu noo ko sa xaalis nga ñëw ma ñaanal ko mu yóbbu la si garab parce que garab bi bëri na fi bëri goo xam ne nii day dem ba xaw maa jaaxal sa man bëgguma lor nit sa ñenn ñi nee nañ sëriñ su xasee jox sa xaalis rek dootu jot man naa soo ma jox sa xaalis si laa la gën a mën a woo wala si nga mën a gën a woo ma jël la am man naa ku ma jox xaalis sax du ma ko jël man soo ma jëlee dama heure bu ma xëyee naa la nuyu salaam wala moo wala ne la fàttali ñu ngi si yow ndax sa xel dal parce que nit ki di say waxee moom xelam na dal sa xel mu dal day ànd day dafa baax si neexee yàlla waaye ni ko xam ne tous mi ngi dute su la wooyee du la jot jot nga xaalisam wala léeg-léeg nga ne ko même damaa jàpp loolu dafa ñaaw ñoo ko def nañu bàyyi bëri na nag ñu ma si dekkale maa ngi tur yi bëri sëriñ si waaye man dama weer doomu aadama parce que loolu baaxul nii dafa bëgg sutura ni mu sutura sama bopp noonu laa sutura waaye ñu koy def daal lu mel ne ñaam nañ ko bàyyi sañ dimbale yenn muur yi sonn nañ loolu ak faat yi dara yóbbu luñu fi lu du nag daanu doole ñëwaat si réew mi fii influence fi sa président Macky Sall tamit na wàññi yenn taxes yi si ñoom pour ñu mën a influence réew mi parce que yéen suñ ko defee tamit yenn doom bitim réew yi am mooy ñoo ñëw rek seen xaay bi la ñuy yóbbaale seen réew rek bu ko defee ñoo si sonnaa rek macha allah. Cheikh bi looy tàggatoo askan wi lay seetaan ci MPROD. waaw maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne faj gi moom mi ngi fi jaar baa ngi fi même jigéen ñu mënta am doom ba taxaw wala mosu am doom wala jigéen ñi xam ne da nga ragal wujju wax ju ñu su ma woowee ñu bëri sax dañu may wax waaw wujju ñu ragal wujju moom suñu ma wooyee dinaa si dimbale parce que yenn góor ñi léegi dañuy xaw a saay parce que da ngay nekk ak ñoom ba dara nga sonn lool ñu jug jigéen di leen muñal ba yaa ngi mën dara xëy taxal ko wujju boobu ñëw na kër commencé am xeex parce que defante bi mooy dañ dem si sëriñ si nga xam ne ñu nga xam ne gëmuñu yàlla ragaluñu yàlla ñu def ay dëddale si diggante ak ñooñu nga sonn kër gi commencé jaxatoo njaboot gi jaxasoo dara jëru ko Allah dina jëru ko ñu koy def nañ ko bàyyi mi góor mi jigéen képp ko def na bàyyi loolu sëriñ bi tam bi def lu ay dëddale du sëriñ du dëddale sëriñ luy boole sëriñ day nekk pousse day ñaw waaye sëriñ boo xam ne leen sali dagg yàlla ñu si yàlla musal loolu baaxul dégg nga kon MPROD maa ngi ñaan yàlla may leen seen télé bopp parce que wax dëgg yàlla am ñu ngeen taxaw askan wi rafet la man ñu bëri dañu ma woon ma site boobu macha allah parce que loolu mu am solo waaw kon nag ñu ngi ñaan borom site bi yàlla guddal fanam ba mu fekkee lépp ak famille mu njabootam ak yow mi toog mi dégg daal nga xam ne yow taalib Sëñ Saalu nga di waykat bu mag Sëñ Saalu rek ngay tàgg macha allah moo tax sama gëla ba ma sopp Sëñ Saalu parce que Sëñ Saalu moo ne jox leen ma ndaw yi ma defar leen moo tax comme que ndaw la macha allah donte nag waaye Kaolack la waaye mbir na ba taalibam Tijaan la waaye man ñëpp benn la si man kër kilifa diine ñëpp moo tax su ma nuyu ñëpp lay nuyu di leen ziar di leen màgg di leen ñaan toujours di leen ñaan gudd fan ak wér ñu fekk lépp incha allah te xam ne réew mi jàmm moo fi xaj Sénégal bu njëkk réewu teraanga leen dégg Sénégal benn gaal la kenn mënu ko xar ñaar fii ñëpp benn leen nañ booloo nekk benn yénente jàmm mais léegi man mi sax di wax damay wax nit gis ma bañ ma sax du xaw ma mosuma gis wala mu jéem a jël course kii dinaa ko jéem a yàq mu noppi kuy def loolu yaa ngi si erreur parce que man bàyyi ma sama bopp waaw léegi ñiy def loolu nañ ko bàyyi nañ jéem a ko boole xol yi tappe ko te ñu def lépp xam ne lépp si mbiru yàlla la su ngay fay yàlla na def jàmm si réew mi ñaan réew mi yëpp nekk jàmm ñëpp boolu nekk benn luy ñu yóot si réew mi sotti président Macky Sall mi tamit nañ ko ñaanal jàmm su amee jàmm réew am jàmm bés bu fa jógee dafay jógee ku ko remplacer dana ñëw kenn xamu kan la waaw mais xëccoo bee ngiro bi jëru ko yàlla dafa jàmm si réew mi dafa ñuy jàmm di ñaan kilifa diine yi kilifa aada yi di wax ma saleka alimation asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Baye Barxam borom Diarobi lañ dalaloon ci jotaay xam naa doyalu leen waaye moom booy waxtaan ak moom waxtaan dina neex ndax xam-xam dina génn njariñ dina génn lépp dina génn gis ngeen li nga xamante ni mooy seetu bi nga xamante ni ci wàllum seet rek lay doxee yéen xam ngeen ko ci wàllu seet ba lépp nee naa la sànq ay tur sax daf la koy génneel muy seetu bi nga xamante ni bu jàkkaarloo ak moom mbiri day niitu day leer naññi jàmbaar la ñaankatu yàlla la xam yaa ngi noonu te lépp nag alxuraan la lépp lu leew la lépp liy jariñ doomu aadama la ndax moom nee naa la yorul lu ñuul lu leer naññ la yor mbokk yi jërë ngeen jëf weeru koor yi yàlla nañ ko continuer ci jàmm ak salaam yàlla defal ñu jàmm ak wér-gu-yaram ci daraje Muhammad Rasulullah numéro téléphone Cheikh Baye Barxam 77 343 06 58 wala 76 630 72 70 mbokk yi doon seetaan jotaay xam-xam ci MPROD jërë ngeen jëf